nuyu naa la. man la Djily nuyu naa la. Djily doo ñëw kër ga ñu waxtaane ko. waaw mais nuyu naa la. fay naa la. mais démb dama la xàmmeewul démb da nga naqari dara. da nga stade bi démb. bis bee ko laajoon rek. moo laaj naqari dara. non du pas naqari dara sax démb kay dama doon ree rek naqari dara la. du yéen a doon wax naan saa ngi ree rek naqari wu ma dara de man bis boo ma mënatut a dépassé Djily. mais li kii doon wax naan zoo technique naan ñaam xon xaw ma ñàkk ñaamaani xom démb moom daa mel ni seytaane gu bari la Sa Touba indi. non man jàmm rek man ci jàmm rek laay dox ndax xajuma ci lu dul jàmm ndax dëkk bu ma dëkk ak fi nga xam ne fa laa jógee ñëw fii jàmm rek lañ xam te ci jàmm rek lañ may ñaax ak di jéggale man loolu rek moom war billaahi. démb ni làmb ji demee bett na la. non ban bett dogali suñu borom nag xëy bi kaay ma wax la jullit bu boo xamante ni da ngay taxaw naan lii bett na ma rek da ngaa desee xam yàlla suñu borom bi yàlla nu ko neex lay doxalee ay mbiram liñ doon sàkku ji ñaan ko mooy dem wute ji ndam bañ demee may nañu ko ñu ñibbisi ci jàmm ak salaam man amoon naa yaqini na ci kattanu yàlla ak yonente bi lu mun a xew su ma fay jógee dinaa jëlaale ndam te man loolu laa gëmoon ndax yàlla sama borom bi am na lum ñu ci wan lu baree bari wan ñu tam nañu bu ngeen defee lii ak lii yàlla dana leen suturaal bañ ko defee yàlla suturaal nañu. mais démb dafa am lu xew ci digg géew bi ma gis Siteu dóor épaule Pape Mbaye dóor épaule nu mu tuddati Papis mu mel ni cibelam Sa Touba ci la bokkoon mais Sa Touba ñëwul ci digg géew bi benn yoon dajeeg Siteu. dañ kay daje nañ ci biir géew bi ma ak moom boo seetloo am na image yoo xam ne boo xoolee da nga ko gis maa ngi woon ci biir géew bi ma ak moom ak booyam bi mais loolu amul suñu diggante wax dëgg yàlla parce que am na kersa gu am sama diggante ak moom même bu ma rusul tam man jox naa ko cër ngir sëriñ bi kenn mësul gis ma wax ko dara lu ñaaw te du mës a am ndax lamb day jeex te wax naa la bokk nañ benn kër guñ toog man ak moom muy préparer combat avant combat Modou Lo bi ñu bokk benn kër guñ toog naanandoo fa café waxtaanandoo ku tedd ki ma dugg ci otoom moom ñu dem ci bërëb wàcc moom mu yëkkati xaalis jox ma kon lu ñaaw xajul suñu diggante waaye Modou Lo nag moo doon koo xamante ni lamb la. waaw Modou Lo nag moo doon koo xamante ni képp kuy jàmmaarloo moom da nga xam ne mën ngay jàmmaarloo ba lamb jeex mais du tax ma wax la lu ñaaw du tax ma def ko. lamb ji li nga ci wax yëpp ci communication boo ko xoolee du début à la fin boo amoon loo ciy retiré maanaam loo wax ba pare rëccu ni lii su démb doon tey du ma ko wax lan la yan kàddu. boo ko gisee jëndeel ma ko te kenn du la ko jëndeel man aw ma dara lu may regretté ci lamb ndax waxuma lu ñaaw jëndu ma woon lamb ci biir lamb rek laa ne woon. li ma doon wax lépp sama wax yëpp ci biir làmb la musuma jénn làmb musuma def lu loolu làmb laajut li may doon def ak li ma doon wax lépp jëndut làmb ndax waxuma lu ñaaw defuma ko xanaa kay man lañ doon wax lu ñaaw ak di ma ko def ak yooyu te ñi ma ko doon def ñëpp baal naa leen ndax làmb la rek bëri na chaque jour nga gis ci internet bi ay xale yu ndaw sax yoo xam ne buñ ma yebee internet bi ñi leen di tàllal micro moo tax ñuy wax ci man mais ku ci jàkkaarloo man leer na du ma wax lii du ma ko def dañuy taxaw ci àll ba ni tàllal leen micro te ñenn ñi maa ngi ñoom ñooy dëkk ñenn ñi maa ngi ñoom ñoo dëkk Touba ñu xam ma bu baax suñ ma rombee nii lañ may rombee duñu wax ci man suñ demee ba am fitu di taxaw ñu tàllal leen micro ñuy wax ci man yenn yi safaan ngir làmb dama leen di comprendre xam ne seen xel a tool noonu ndax dégg nga ma mais du ma ci toppante kenn parce que xam naa ne amuñu fitu jàkkaarloog man def na Modou Lo nag su amee combat suy bëree dinaa dékku lépp. mais ça Modou bi mu demee Ardo demaat Ardo est-ce que boobu gëmoon nga ni combat bi Modou dugg dina ci génn ko. ñee duñ ma bàyyi ma fenn ñoon makan ak ñoon kii Modou Anta ñoo si jumtukaay bi côté boobu lañ taxoon dama ne leen billaahi wallaahi dañuy yóbbu ndam li barke Serigne Saliou laa leen wax dañuy yóbbu ndam li. ci ban anam nga ko yóbbu. parce que damaa gëmoon ne man lu métti ak lamb ji nu mu mën a jeexee Modou Lo day yóbbu ndam li. Baye Djily chaque jour ma wax leen ko yàlla day maye ndax yaakaar naa bëri na image bu ngeen gis ma waaxu dugg ba ci biir géew bi waaxu ba ca pegg saako yee fi sit bi amee ma wàcc foofu man sama jëm bopp def fa 4 appuis ba pare jël béjjën bi ma yoroon 4 appuis bi def li may def foofu tijji saako bi def li may def door a jógewaat foofu
te image yi ñi ko gis bari na. boobu loo ko bëggoon wax li mu bëggoon wax làmb ji day doon kàttan. tegtal la làmb dafa laaj ay réalité. xamoon nga ni yéen da ngeen di def kàttan. dama ne làmb dafa laaj ay réalité ay tegtal la ndax kee lang la doon bëreeg ñun ci saako yi ñu doon bëre làmb ju doy waar làmb joo xam ne li ci laxas lépp du lu ñuy wax ñenn ñi Modou Lo lañ doon xeexal ñenn ñi Sa Touba lañ doon xeexal mais doomu adam bu ko yàlla suturaalee bu ko yàlla yëkkatee boo ko bëggee suufale yow yaay suufe waaye moom du suufe nit ñi mel yàlla la yàlla mooy xool lu ko neex def ko ci jàmm defaluñ yàlla lu tax mu ñuy suturaal saa su ne mais moom moo ko nammee nii ci suñ jëmm yi ba luñ laal rek mu barkeel ko luñ laal mu suturaal ñu ci sant naa ci yàlla bu baax a baax. démb ñu bari nee nañ Modou ni mu bëree du loolu lañ doon xaar ci moom. nii la daan bëree di am ndam nii la daan bëree di xeex di attaqué di ci jàpp di daan mais ki muy bëreel bu taxawoon ñi mu daan bëreel ñëpp attaqué leen dañuy mujj riposte taxaw bëreeg moom ci biir làmb ji mu daan leen mais bu fekkee ki ngay bëreel bu méttee mu jéggi saako yi amee tamit làmb ji nan lay sottee bàyyi jël gémmiñ bu waxul dëgg wax fen Modou Lo tey position bi mu taxaw am na ñu doon duñ def dara dañuy taxaw di la xaar yow yaa soxla rek dara leen ci nekkulut te tey damaa bëgg dinaa la wax lu am solo loo xam ne bëgg naa Sénégal yëpp bàyyi ci xel lii buñ ko ñaawal billaahi wallaahi taalaay Modou Lo gor la ndax Modou Lo bi muy jël Siteu kenn yaakaarutoon ne dina ko jël ba tax na sax nga ci doon dégg yenn wax yi ñu naan combine la Modou Lo daa bëgg a may Siteu làmb ji Modou Lo bëgg a boole Siteu ci VIP bëgg ko boole ci làmb xam ne kii champion la nangul ko champion moo tax mu jël ko ne ko kañu bëre te Siteu war naa xam loolu bu baax a baax ndax su ko Modou Lo jëlutoon àdduna du neex ba Siteu taxaw di laaj Modou Lo naan na ñëw ñu bëre tey Siteu ba mu dalee bëre ba léegi cote bii mu am ak visibilité bii mu am ak coow lii làmbam ji am musu ko am ci làmbam tey buñ demee ba tey ñu ne Siteu war naa mën a bëre ak Balla Gaye wala war naa mën a bëre waat ak Modou Lo wala war naa mën a bëre ak Eumeu Sène ak keneen tey na ko sante Modou Lo ak liggéeyam ndayam ndax bu ko Modou tàllutoon loxo benn VIP xalaatu ko woon jël bi mu jógee ci Lac de Guiers ndax dégg nga bu baax mu la wax nii mais Modou am na fu mu ko teg mais ngir laay war a soli ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam buñ ko yàq. yàquñu ko. non xam lamb ji jeex na tool nii ñoo bokk ndey ñoo bokk. daa am lu mu xam nga buñ ko yàq yenn waxi ñaaw yi lamb jëru ko ndax lamb day jeex Siteu léegi mu jël beneen avance ñu war a jàkkaarloo keneen te luñ ciy wax mën nañ koy regretter te tey Siteu bu daan bëree ay fans Modou yu bëri dañuy dem di supporter ji Siteu Modou buy bëree ay fans Siteu yu bëri dañuy ñëw di supporter si Modou loolu noonu bu mu yàquwaay Modou Lo Ama Baldé dañoo bëree ba pare supporter yi Modou yu bëri nga gis bu Ama Baldé amee combat ñu dem di ko supporter ngir réaction bu rafet bu am ci diggante bi te pourtant moom moo ko war a dàq loolu ndax dégg nga ma moom moo war a dàq loolu moom moo war a njëkk def loolu ndax moom mbokk Modou la deretu Modou la. loolu am na solo mais lamb ji démb boo doon xayma ci li nga ci def ci xaalis ci ñaata million lay toll. lu ma ci mën di def rek Modou jaral na ma ko. te xam nga lu tax méttiwul ci man moom mii ndeyu bill gi moom dafa am yéene ci man am yëg-yëg ci man ba da doon jël alalam di ma ko jox ma xam ne kon kii engagement yi may jël ci moom xam na man may kan engagement yi may jël ci moom it wax dëgg yàlla xam na ne kii tey ku ñu war a jàppale la ba tax na lépp oyof ci man combat bi parce que Modou dafa maa seetaanu dafa ma doon jàppale bu baax di jël ay moyens di ma jox ma sant yàlla bu baax nag. Modou Lo daan na Siteu une troisième fois ci teg couronam mettre ko en jeu confirmer li nga xamante ne mooy roi des arènes fan la jëm. li mu def nii seetaanal boo xam da nga gis ci ñii fi ne ku ko ci def ci benn at la Modou bëree 2024 bi ci la bëree 3 combats yëpp VIP yi ne ci làmb yëpp at ba at lañ daan bëree ci benn at la Modou Lo laa wax bëree 3 combats yëpp 51 jours ci la bëree Boy Niang ak Ama Baldé ñu wax mu tegaat ci Siteu ñetti lamb yi lan moo leen ëpp coow ci Sénégal ñetti xale yi nii kan moo leen ëpp coow ci Sénégal tey Modou Lo tey set àdduna bépp war a taxaw sargal ko ngir li mu def bu ko neexoon def ni gars yi jël couronne bi toog di ko bëree at ba at mais defu ko ci benn at 2024 la bëreeg 3 booy yëpp ñuy ëpp coow ci lamb yëpp mu bëreeg ñoom kon lan la. yaa sax ni
teg couronam xelam daa nekk ci mu bëre ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2. xam nga loolu man du sama domaine parce que mu daam staff mun daal li ma am ci Modou mooy combat taxaw rek mënuma saa sama combat ak diw taxaw na su ma ko waxul sax man Modou bu amee combat te yëgalu ma ko sax di nga li nga bokk doo xaar ku la ci boole maa nga ca waaw man noonu laay dundee ak moom. diggante Sa Thiès ak Reug Reug kan moo gën a nekk seen xale yi nga xamante ne jàpp nga ni di nga mën a bëre ñu. kan moo. ban xale nga ci jàpp ni ñoom ñaar di nga war a mën a bëre. non loolu Modou la man bu ma ko waxee te Modou moom mooy choisir ñi mu war a bëre nag bi muy jël si te kenn da ko xalaat waaw loolu tax. kon yow fi mu toll nii moom Modou moo yor cëggalu guyam ku mu jël yaa dafa am lu gars yi bàyyiwul xel booy yi Modou bëreel yëpp nañ bàyyi xel ne Modou leen jël kenn demul topp ci promoteur sonal ko ne ko jël mu loolu laa bëgg a bëreel Ama Baldé bi Modou di bëreeg moom Modou bi mu jëlee couronne roi des arènes lan la wax xale yi laay bëreel moom moo woo li ngi ko laa ne ko Ama Baldé laa bëgg a bëreel ndax dégg nga bu baax li ma la wax nii ñu fexe combat boobu taxaw ñu ne waat déet mu ne jëlaatuma benn mag nañ ma joxaat beneen booy daal di jëlaat avance booy ñaa teg ko ci ñu ne waat déet mu pare ci ñaar ñooñu ne leen nañ ma jox Siteu kon Modou booy dañ ko war a sant ngir may chance gi mu leen may chance di leen dugal ci biir làmb ba ku ci jógee ci moom rek amaat nga combat bu taxaw ci moom Modou ñi jógee ci moom yëpp jëlaat nañ avance. mais Sa Thiès démb yëngal na stade bi de moom xelam bi yëpp ci couronne bi la nekk te moo daan Siteu mi nga xamante ni démb ni ngeen bëree Sa Thiès moom sës na rëkk ci miir. daanaan la te moog Modou lamb njarneem la lamb la juy neex mais li ma la wax rek comme que man du man maay dogal combat bi taxaw bëgguma di ci sori Modou daal kum jël xam nga Modou Gueye mi mbokkal ndey ak bàyyi na ci kër ga bu ko Modou jëloon avance am maa ngi ci ginnaaw Modou ba lamb jeex. macha allah loolu am na solo démb loo reere. lu ma reere ko démb damaa dem fekk kër ga wax dëgg yàlla soxna Jatu toggal ma lu baax waaw defal ma ay monsieur yu baax bàyyil ma wallaahi barke Seydina Mohamed ma reer ci ba suur nag naan bu ma de. Modou bi ngeen di tàggatoo démb yan kàddu ngeen mujjee weccal. non démb nag man ci stade bi mu làmb jeexee laa jénn ci la ñuy ñëw ba tourné booy kar ñu foofu yàq sama oto. non garaaw nañ ci def ko rek problème non du ñoom wax dëgg yàlla ku dee ak sa bàmmeel su doon waa jàmm gën yi ñoo toj sama oto dama naan waa jàmm gën ñoo toj sama oto mais du ñoom parce que côté géejewaay bi laa jaare ñi toj sama oto xañ na dañoo jaawale parce que dañ doon bëreeg mbër bu dëkk Parcelles ñu kar sama oto toj ko mais garaawul toj nañ sama pare-brise xaañ ci ay nit toj nañ veeru droite bi ak verre bi ci ginnaaw yàlla mi dara tawut bi may jënd ci stade bi rek am nañ koo xam ne xeer la yoroon di ma yoot boo laajee Mour Sarr mais dana la ko nettali mais xoolal ka xeer bi dal kooku maanaam yëgutoon sax li gaal gi réer moom maanaam da doon daw pour jëm si ci man bi mu dawee ba doxee ma ginnaaw rek ci la xeer bi yegsee ci diggu boppam bi ne ko taj nga xam ne bu dul woon kooku tey xeer bi sama bopp lay dal mu tëdd foofu sappoori bi ñu ñëwee ba ñu tegee seen baaraam dafa jàll muy lu metti te lii làmb la loo xam ne bëri nañ ko ba mu jeex lu ci jar def nit lu ñaaw te man wax naa leen ko ku mu yéene lu ñaaw da ngay sonal sa bopp fàggutee fa suñu borom laa. dinaa ñëw kër ga ñu gën a yaatu. incha allah bu soobee yàlla yéen jërëjëf.